نفسي وديني سمالي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أما بعد ودمران كل أهداء تدور بنا خبل سلنا يالله يالله ginnaaw bu nu sante yàlla julli seen tëm bu tedd ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal sëñ Bamba Xaadim Mustafa di jaraw la ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ñu ngi siyaar mboolem xeet Seexu Sëriñ Tuubaa kilifa diine ak aada yi ñu ngi siyaar kulli jullit te di leen nuyoo jullit ak moom asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu di seetaan Bass Media TV di BM TV kon ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ci mbégteef safar gi nga xam ne moom lañ nekk nii di ci ànd ak yéen kon jërëjëf su ko defee kon ñu ngi ñëwoon seet suñu mbokki taalibe fii ci Mbuur la yoo xamante ni ay taalibe seen liggéey rafet lool ñoom fi benn kuréel goo xamante ni dañ ci liggéey Sëriñ Tuubaa te ku ne xam ne safar gi ni mu demee ren ak nañ ko daan defee waral ñu ñëw fii siyaar suñu mbokk taalibe li fas yéene xool nan la ñuy dundee safar gi ci ndigalu Sëriñ Muntaxa yàlla na ko su moom yàgg loolu war a cëram su ko defee kon dañuy nuyu suñu jëwriñ jox ko laajaale ko tur bi mu wéyal kàddu gi bisimilah jëwriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare sunu mbokk internet yi di BM TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def ñëw fii ci Mbour pour ñëw gëstu suñu ñun nag ndawal jëwriñ lan ndaxte jëwriñ dafa nekk ci ay neex ma moo waral tey jii nii comme ñoo topp ci ginnaaw mu toftal ñu ci wetam jox ñu ndigal li waaw ay tuut tànk la nag yu nekk Mbour sant su waaw di yëngu ci wàllum liggéeyal sëriñ bi ci maanaam ci xasida ci sikurula ak ci ñaq ngir sëriñ bi ñu seq ko ak ay Baay Faal yu yaatu muy mbokki Baay Faal yi fi teew yëpp di si sikarkat yi di si bàqkat yi ak yaay faale ñëpp ñu leen di nuyuwaale ñoom ñëpp noonu daal la fa kiiwee jëwriñ xam naa ñu doxal ba ci kanam. waaw su ko defee balaa loolu ñu ngi lay tuubal bu baax a baax di rafetlu tamit kàddu yi di ñaan da nga mën ñëw présenté ñu nekk ci jotaay bi ku nekk ci turam da nga tudd turam ñu mën a xam bu baax a baax jotaay bi ñu du ko defee ñu tàmbali ci liggéey bisimilah. waaw mbokki Baay Faal yi fi toog maa ngi nekk sama wetu ndeyjoor Serif Assane. nekk suñu sikarkat bu mag wet gale maa ngi fa am Jibril moom it nekk suñu sikarkat Baay Abdou moom tamit nekk ci sikarkat yi maam Cheikh nekk ci membre diwaan yi wet gale ñu ngi fa am maam Diène moom tamit ci membre diwaan yi la ak ki nga xamante ni mooy Mohamed ñu gën koo xam ci Modou Diatta yor liggéey bu rëy ci wàllum diwaan bi ak yaay faal yi nga xamante ni ñooñ sekk ñoom maam Bousso Ndumbe Xadeek ñoom seen ñoom ñëpp nga xam ay jàmbaar lan lool waaw. jërëjëf Diori su ko defee kon daa mel ci biir waxtaan bi sànq tudd nga fi ay sikarkat tudd fi ay jànkatu alxuraan tudd nga fi tamit ay jànkatu xasida kon loolu tawféex la ñoo ñaan di majjaal kenn koo xam ne ci sikarkat rek war nañu mën a ubbil dara lu gën a mën a kon waajalee safar gi nuyu si suñu mbokk internet yi seetaan BM TV ñu gën koo xam ci Bass Media TV bisimilah kan la ci moom. waaw ñun nag dañoo amoo chaque jour bu ñuy tàmbali ñi nga xamante ne ni ñooy soxna yi ñoom ñooy njëkk a barkeelu bu ko defee góor yàlla yi daal di kii su ko defee góor yàlla yi daal di barkeelu waaw xam naa nag ñu daal di jéem a jox soxna yi ñu barkeelu waaw bisimilah ñu jox soxna Ndumbe mu daal di ubbi su ko defee ñu daal di doxal ba ci kanam bisimilah. bisimilah. jërëjëf Sëriñ Tuuba may ziar ñëpp di nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadoy rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadoy rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
Mamadooy Rasulillah am nanu kër am nanu waay Tuuba di kër Bamba di waay ndaw ñi jàngi Alxuraan te topp Ahmadul Xadimi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Mamadooy Rasulillah. waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di sant Sëñ Tuubaa bu wér di sant Seydina Ousmane Mbacké Noreyni di wax naan ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ni mu tëddee tax rek waaye bëggoon nañoo gën a barkeelu di tuub di jéggalu nag. santaat bu baax a baax te ku dégg Mbuur dégg turam dégg nañ ko doon déggee ci jamono Serigne Saliou ma doon wax naa jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña ndem sax yàllawu ma ko ma barkeeloo loola kon lii ak sant yàlla bu baax a baax soxna Ndumbe kon ñoo ngi lay siyaar bu baax dégg nañ kàddu gi dégg nañ yéene gi doon soxna tamit nekk Mbuur ak période bi nga xam ne day septembre am lépp luñ ci doon séentu waaye ngeen takk seen laxasaay nekk ci liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Cheikh Ibra liggéeyal sunu borom kon lii ak sant yàlla bu baax a baax di ñaan sunu borom yàlla nañ cat seexlu su ko defee kon ñu duggaat ci Baye Fall ñëwaat ci yéen rek ñu jox suñu jëwriñ Jibrilu mu barkeelu ci sikar si xam ne du soxna yi rek daal bisimilah jëriñ. alhamdulilah bisimilah inna waliyallah jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfati borom Tuuba jërëjëfati Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ñu ngi siyaar mbokki taalibe yëpp waaw di nuyu ñëpp nag di màggal ñëpp ak yaay faal yi ay bàyyiwuñ kenn daal ay macha allah. ani ata tazan baya rahman ani ata tazan baya rahman ani ata tazan baya rahmanu bijahi man sumato usman ani ata tazan baya rahman bijahi man sumato usman allahu min kulli karimin akram manamo khadalahu takramu asim lahu kullakal iman wala simin lisan li rahman wajuh bi syukri bila kufran tafa isabuhu mal nirani yal na nu yàlla feewaleek seytaan te boole noog Cheikh Bamba fil jinaani yal na nu yàlla feewaleek seytaan te boole noog Cheikh Bamba fil jinaani jërëjëfati borom Tuuba jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. waaw kon jërëjëf jëwriñ Jibril ci présentation bi sànq yal na yàlla wéral baat bi macha allah rafet na lool. di jox suñu jëriñ moom it mi topp ci ginnaaw daa mel bi ñu waxtaan sànq ñu ngi naan jëriñ Baye Abdou waaye yow dañ lay dagaan si kar si te daa mel da ngaa téye xasida te sànq dañu wax naan diwaan bi dafa complet lool macha allah kon dañoo bëgg nga rajasal ñu tuuti ci xasida yi su ko defee moom it day sikar di rajas ci ni ma ko déggee kon diwaan bi macha allah kon dañ koy jox mu rajasal ñu xam ne waar yi dox na lu bëree bëri macha allah jëriñ. auzu billah bismillah inna waliyallahu jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sadid lisaani nawir janaani safiyamaani wasib baraay jërëjëfe borom Touba barkeb Cheikh Latsar alhamdulillahi wasalla abada halal lasi bi lana hudda bada alhamdulillahi wasalla bada halal lasi bihi lana hudda bada alhamdulillahi wasalla abada halal lasi bihi lana hudda bada sayyidina muhammadin wal ali وشحبه ذوي النوال الوالي هذا وإني
يوم ذو توسلي لو بأسماء ذوي تفضلي فقلت يا حريب يا مجيب صل على الذي بي تجيب واقبل به نظمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني غجيما وكن بموسى وبجاهيسى واخيني دنيا وأخرى توسى jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf sëñ Abdou macha allah taw feex na loolu kawe na ci xasida nga yëkkati ñu naan ko Tuhfatu Mutadarihin yàlla sunu moom defal barke ci barke sëñ Touba su ko defee kon ñu jox jëwriñ Assane bokk ci jëwriñ yi bokk ci sikarkat yi te daa mel daa am lu ngeen àndaale lii te dégguñ ko ba tey te boobu da cee bokk waaw foofu tamit ñu dégg ko Assane bu dee booy barkeelu mën nañ la kaa téyel dina ci am solo lool waaw ndax safar gi lañ nekk daal mbégte gi la daal waaw fu ñu fexee bégg rek yaa ngeen jëf auzu billah bismillah inna waliyallahu jërëjëfe borom Touba jërëjëfati borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waa di nuyu ñëpp maam waa di santaat maanaam waa diwaan bi yëpp waa di leen gërëmaat baax di bëgg waa suñu joorin Baye Cheikh di bëgg gaay yëpp tamit waa di bëgg waa maanaam sam waaje moom amuñu fayam maanaam waaw moom sëñ Tuubaa lañ koy bàyyi ak Seera Faar rek ñoom bàyyi nga ñoom ñëpp xëy na maa ñu yéene ci rek waaw ama comme ni ko gars yi waxee rek ñu yéene ci rek Bamba dana goreel ci weeru safar gi moom mi demoon géej Bamba dana goreel ci weeru safar gi moom mi demoon géej Bamba dana goreel ci weeru safar gi moom mi demoon géej ya zal jamila ya zal fadila moom mi demoon géej antal wasila lizil qada'i moom mi demoon géej muridu laa'i Bamba fi jarli moom mi demoon géej gësul si yoon bi te xam ci waaji moom mi demoon géej murid bu doore te raw kan foore moom mi demoon géej lu dul ñamam ja seexlul ma waaja moom mi demoon géej murid dafay am fulaak fayda ak jom moom mi demoon géej Bamba dana goreel fii ci safar gi moom mi demoon géej goreel fii ci safar gi moom mi demoon géej Bamba
dana goreel fii ci safar gi moom mi demoon géej waaw waaw fii ci safar gi Bamba dana goreel ci 18 safar gi moom mi demoon géej waaw waaw ndeysaan Bamba dana goreel fii ci safar gi moom mi demoon géej waaw waaw yaasal jamila yaasal fadila moom mi demoon géej waaw waaw antal wasila lisil qada'i moom mi demoon géej yàlla fii ci safar gi moom mi demoon géej yàlla fii ci safar gi mooy borom Tuuba fii ci safar gi mooy borom Njaare muridullah njabootu Bamba nge muridullah waaw waaw muridullah muridullah njabootu Bamba nge muridullah waaw waaw alhamdulillah may sant fi Seex Bamba tey ngir moo taxaw julli woon ca Ndar ba nu san ko tey waaw waaw raakam ya mooy sewetaat si ñun mooy dox ba tey màggal ka mooy li war si ñun di ko sant tey waaw waaw biro bee fa Ndar moo ate mbër yaa fa jaar ba way ku si dul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga way waaw waaw Cheikh Bamba moo gàntal keroog yan ba way bi mu dellu si kenn jàmmatul boobe ba tey waaw waaw dugg nag Sëriñ Tuuba ba tey julli gaay fay kon santa war koy woote tey saaba ba tey waaw waaw ku fi xam keneen ku ñëw te jaar fa mu jaar ba way ku ni mel amul feeñul te ñi di ca gaaña way waaw waaw Bamba ba mu tàmbalee bañ yaa ngi ree naan li du way ku ko njott woon daa reere mbir Tuuba ngi tey waaw waaw Tuuba ngi tey ku ko reere woon mooy gën gi lay
ku ko soobu raw Seex Bamba kenn du ko sooru tey muridula njabootu Bamba nge muridula jërëjëf borom Touba. waaw kon su ko defee ñu ñëwaat ci jotaay bi di jotaayu mbégteem safar gi ba tey yéen a ngi suivre yéen suñu internet yi BMTV ñu gën koo xam ci Bass Media TV ñoo ngi leen ñaanal yéen ñëpp fu ngeen toll ci ñun rek ñoo ngi toll fu raw ci yéen di ñaan liggéey bi yàlla nañ ko bokkandoo ñun ñëpp ñoo ngi kontaan ci yéen bu baax a baax su ko defee ñu ñëwaat ci jotaay bi jëwriñ di rafetlu tamit li nga xam ne jot na fee jub sànq muy lu neex macha allah yéen ngi wax ci safar gi ba ne maanaam di safar tamit te daanaka ci loolu lañ jëm ci loolu lañ nekk nii kon ñoo ngi ñaan yàlla suñu boom yóbbu ak jàmm kon jëwriñ sànq dafa mel da ngaa wax ne yaay topp jëwriñ kon jëwriñ am na waaye jëwriñ moom comme teew fi faw ñu xam turam tamit su ko defee ñi nga xam ñoo ngi seetaan mën a xam jëwriñ nga xam ne taxawaayam ak yow mi nga xam ne yaa ko fi taxawal ak kañ ngeen tàmbali tamit bëggoon nañ koo xam li war a tamit tàmbali bi waaw li war a tamit ngeen doon ay jeune waroon nekk ci leneen bàyyi loolu lépp ñëw ci lii kon ñoo ngi leen ci rafetluwaat bu baax tamit ci loolu waaye bu ñu sañoon tamit nga wax ñu lan moo waral loolu daal yow jëwriñ ndax di ñaan dénkaan bu nekk rek day mat borom kon macha allah ba nga ko matee ba suñu jëwriñ joxaat la taxawaay boobu kon jëwriñ bisimilah. waaw jërëjëf ñu sant bu baax a baax di kontaan ci laaj bi nga laaj ndax am na solo lool. waaw jëwriñ nag moom moo ñu tënk suñu jëwriñ di Ousseynou. ñu gën koo xam ci Karbala ñu gën koo miin ci turu Karbala moo ñu tënk ñun ñëpp wax dëgg fa neex yàlla jiital ñu topp ci ginnaawam te bàyyi koog lépp ndaxte sëriñ bi moom booy topp koo xamante ne chaque jour moo lay jiital ci waaru sëñ bi faaw ngay nangoo di topp ca lam lay digal ci lu jëm ci sëriñ ba di bàyyi lam lay tere ci li nga xam ne sëñ bi bëgg ko ñu toppee ko loolu it mu doy ñu lool nag ñu jël lépp daal ko koy jox mu jiite diwaan bi nga xamante ni nii yaakaar naa ne sànc gi taxu koo yàgg lool ndax xam naa ni daal bu amee ñetti at ba jàpp ñeent ci lay yam nekk nag tàmbali goo xamante ni metti woon na lool door goo xam metti woon na lool ndaxte it lu nit di sëmb rek ci tàmbali ba day xaw a am ay jafe-jafe waaw sagam ki nga xamante ni moom lañ yaakaar àdduna ak alaaxira di Cheikhul Khadim sagam moom ba muy door moo dajoon lu metti asama ñun ñi nga xamante ni nii ci moom rek la ñuy roy jël suñ lépp nag jox ko waaw ñu door ko nag door ko ak ay tuut tànk maanaam yaakaar naa jotaay bi ñu fi nekk ñëpp sax boo xool amul ay mag ñu koy jaayante mu nekkoon ay góor yàlla rek góor yàlla bàyyi seen lépp dëgmal sëriñ bi ndax ku ne xam nga mbuur li fi ne waaye ñu bàyyi lépp dëgmal sëriñ bi xooluñu lenn lu dul sëriñ bi te it bu ñu deful lu dul loolu tooñ ndax suñuy waajur dañ leen caa fekk ñu tàggal ñu ci sëriñ bi ñu nit suñu borom dimbali ñu judd rek topp leen ci loolu jël suñu lépp jox ko sëriñ bi te it yaakaar naa ni journée yi nga xamante ne moom la ñuy def diwaan bi mu mel ni dimanche ku ne xam nga jour dallookaay la te it ku ne xam nga ni ñu bari dañ ci programme leneen waaye ñun suñu programme yëpp jour boobu jëluñu ko sax di ko jéem a dalloo dañ koo jël ngir jox ko sëriñ bi ngir jëmtee jaayante dem liggéey li sëriñ bi liggéey li nag du si sikar si du si bàq yi du si ak di génn suñuy ñaq di joxe ndaxte diwaan bi saa yu ñëwee dañuy am sas yoo xamante ne saa yu ñëwee ci diwaan bi di nga ko joxe boo ko joxee ñu daal lay bind muy nekk xéwal goo xamante ni li ko tax a jug rek mooy bésub Serigne Touba bi ñuy waaj muy 18 safar gi mu am it ay yeneen yoo xamante ni mooy ci biir lu ci mel ni badge yi nga xamante ne ngi gis Baay Faal yu bari ñi ngi ko def seen dënn yooyu it moom mooy nekk li nga xamante ne mooy sa sas dan lay jox badge bi mu nekk sa sas léegi su ko defee loolu mooy dolleeku waat ca la nga doon barkeeloo dimanche bu jot ca loolu nga koy dolli xewal gi gën a taw feexe su ko defee bisub Serigne Touba bi nga xamante ne ñun moom rek lan am moo ñu gënal lépp ñu daan ko cay def di ko barkeeloo loolu moo waral sunu jug di jaayante suñu diwaan ngir jëmmal lépp Serigne bi ndax lu ñu def lu dul jëmmal yëfi Serigne bi rek tooñ nan ndaxte yaakaar naa ni moo dem uti bi mu ñëwee ba ndab la fees ba tuuru lay wala ngaañ ca suuf la ñuy dundee ba léegi la ca ndab la sax laalagun ko lay wala ngaañ ca la ñuy dund ba ku ne di naaw di tëbaka dal yaakaar ni yow te fekk lépp sëriñ bi sagam jotagun la ca ndab la
nan gën a góorgóorlu ba sëriñ bi bu ëllëgee bu séddale la ca ndab la mu daan ñu cay mën a séddale looloo waraloon ñu jaayante lépp ndax diwaan bi waaw 18 safar gi na nga xamante ni ñu ngi koy waaj jàpp nañ sax bis boo xamante ni diwaan gi chaque année noonu la ko daan defee nga xamante ni jamono moo ñu tënk ak sëriñ bi ndiggal lam joxe te ku ne xam nga ne am murit ci ndigal lay doxee waaye da daa nekk bis boo xam bis bu mag lay doon ñu toggi xéewal kafe yi bàq yi waa diwaan bi ñëpp teew ñu koy séddale di sant sëriñ bi maanaam ci lim ne na ngeen ma santale sama borom fu waay mën a ne nag ma santale sama borom ñu tënk ci loolu nga xamante ni ci wàccaay googu la nekk nga xam jàpp nañ suñu bés muy dimanche bi ñu dëgmal ci kattanu yàlla bu neexee yàlla dimanche bi ñu dëgmal mooy nekk bisub safar gi nga xamante ne moom lañ taamu pour diwaan gi ñu koy waaj di ko defa nag anam bi ko sëñ bi wootee ren muy xaw a wuuteeg lool anam ban ko defee daaw ndax ñun ci ndigal rek la ñuy tënku ñu defee ko ci mesure barrière yi nga xam moom la sëñ bi joxe nga xamante ni mooy sunu lépp tey ñu mu bëgg ñu defee ko noonu lañ koy defee lam diglee rek la ñuy def bu ñu woon nan toog ni tekki ñu toog ni tekk rek ndax moo ñu tënk léegi noonu lañ koy defee ñu ngi ci waajtaay gi nag yaay faal yaa ngi góorgóorlu baay faal yaa ngi góorgóorlu ku nekk mi ngi génne xéwalam ku nekk mi ngi génne ñaxam di ñëw ngir def ko ci bisub Serigne Touba boobu noonu nga xam loo ci def rek moo lay fayal boppam jërëjëf. jërëjëf jëriñ dégg nañ kàddu gi macha allah wax tamit liñ naan leer na neex naa dégg tamit boo doonee ndaw jublu Serigne Touba am jox la jëriñ waxuma la jëriñ waaye mu tekki Serigne Touba di Serigne Mountakha mu joxe ndigal kon ndigal loolu jëfele rek kon macha allah ñu ngi ñaan suñu boom yàlla ñu may kàttan ak dégg ak gu topp guñ ko mën a àggalee noonu comme ci biir wax ji am na question wax bëggoon naa ko posé waaye danga ma koo tontuwaale benn yoon muy nan nga leen dundee safar gi ak safaru daaw gi maanaam ni mu wutee nag waaye ci biir wax ji tontuwaale nga ko kon comme bés bi ngeen xam ne moom ngeen jagle daan def muy dimanche biir ñëw incha allah rabbi kon ni ngeen koy ootee ak neen ngeen ko bëggee dañoo bëggoon tamit nga fàtt ñu ko leeral ñu ko baax a baax bu ko defee nga xam du ñu am benn réeroo ñi nga xam dañuy ñëw pour jàpp si tamit ñu xam ni ñuy ñëwee waaw bu defee bu loolu tamit weesoo tamit ñoo ngi déggaat sànq ci biir tur bi ngeen ñi wax diwaan bi am na ay yeneen poste yoo xamante ni poste ñi nekk ci wàllum dukkat gi ñi nga xam ne dukkat gi ak fecc gi dañ koo xàmmee boo génne ko ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllum organisation bi ñooñu ñëpp dañoo bokk ci diwaan bi muy diwaan gu yaatu goo xam ne macha allah comme yemul sant su rek daa yem mbuur gépp kon mënut a ñàkk yu nu mel noonu suñu sañoo tamit côté boobu ngeen gën cee soñ ñi nga xam ne dañuy ñëw ci diwaan gi te bëgg tamit am yéene googu waa ndax da ngay ñëw sol lu weex rek da bokk wala daa am neneen nooy jaar pour bokk déedéet. waaw loolu am na solo diwaan bi nag nekkul ni da ngay ñëw rek sol lu weex bokk ndax mbiru Serigne Touba ci boppam sax doxewul noonu waaw man nga nag ñëw sol lu weex tàbbi ci sa bés boobu noonu bu loolu jàllee nga dem taxul nga bokk ndax liggéeyal Serigne Touba daa laaj ñaq moo tax ñu ne ñaq jariñu ak jëf jël faaw ngay ñaq di ci mën a jariñu di mën di jëf ndax ngay mën a jël waaw diwaan bi ci loolu lay dox léegi li nga xamante ni nii mooy maanaam ci biir li ko nga xam mooy moo tënk diwaan bi ak membre organisation bi loolu maanaam dafa am loo xamante ne da see nekk ndaxte am na ci koo xamante ni mooy trésorier bi muy Jibril moom nga déggoon ci sikar si sànq lépp lu jëm ci wàllum xéewal ci loxoom maanaam buñ ko kiiyee ba teg ko ci loxoy jëwriñ ci loxoom la koy tegaat seetuñu nag nu mu toll ak lu mu kii ak ñun suñu yoon nekku ci ñun dañoo gumba ci Serigne Touba tax lu mu ko jox rek pare nañ ci ndax boo ñu doyee rek bañ jiital la lu la jox pare nañ ci bu loolu jàllee côté boobu wàllu googu moo ko yor ñu am fi Mouhamed mu nekk ci wàllum organisation bi moom tamit waaw moo nekk ne la Mouhamed maanaam bu diwaan taxawee mooy defar sàppe si mooy defar sàppe yaay faali defar sàppe góor yàlla yi defar si karkat yi fi ñuy taxaw defar awkat yi fi ñuy taxaw ku solu lu weex moom doo ñu rax waaw moom lu weex tàll lañ ci soxla ku solu lu weex doo ñu rax moom ñu ngi ko ci sant bu baax jàmbaar la ci waar wi lool ak ku ñuy wax baaba xam naa dafa nekk ci kii nii sax moo tax waral teewu ci jotaay bi moom ñu ko ci sant bu baax ndaxte si karkat yi bu ñuy sikar moom mooy ki nga xam mooy yor waxtu yi ndax nekkul da ngay ñëw rek sikar wala ku jóge fële sikar wala ku ñëw rek diwaan léppam dafa organiser parce que mbiri Serigne Touba moo mel noonu Serigne Touba mbiram dafa leer naañ kon lépp loo si nekk di def rek lépp dafa war di leer di war di jaar ci yoon du am débordé du am xuloo du am xeex déedéet lépp rek ci temps lay tegu ki nga xamante ne mooy baabu moom nga xam teewul moo yor waxtu yi booy sikar ba waxtu yi nga xamante ne moom lañ la joxoon mat mu ñëw
wan la ko nga xam ne waxtu yu jot na nga wàcce jox keneen noonu lañ koy toppante am na nit ki nga xamante ne mooy jëwriñ Lamine waaw moom dafa teewul moom it xam nga gars yi safar see waral ku nekk da ngay xenti café di sedd moo tax sax ñu bari teewewuñ ko waaw moom tamit mooy ki nga xam mooy jëwriñ xiin yi mooy ki nga xam mooy jëwriñ xiin yi mooy téye xiin yi maanaam lépp loo xam moo jëm ci wàllum xiin yi mu ngi ci moom bu ñuy baax nga xam ñu ngi yëkkati sikurulaa bi di baax moom mooy xool bàqkat yi ni ñuy doxalee ndax ñu ngi koy teg ci temps mi ngi jaar yoon ndax kenn raxu leen ndax kenn ñëwul nga xamante ne nii moo ngi jéem a xaw a xajamal tëgg meeg yooyu noonu moom mooy jëwriñ Lamine moo xam moo yor loolu noonu léegi nag su ko defee nga xamante ne wàllum yëngu gi nga xam mooy wàllum dukk ak ñoom seen suñ jëwriñ ji nga xamante ne mooy jéen nag moom jàmbaar la ci lool wax dëgg fa neex yàlla ndax moom waaw da ciy kii bu baax te it ñu ngi topp ci ginnaawam comme noonu rek wet googu daal la nekkee léegi su fekkee ci wàllum safar gi nga xamante ne ñu ngi koy wàcc ci moderniser bi comme ni ko sëñ bi bëggee dañuy laaj xéewal yi buñ laajee xéewal yi am na ñenn ñun soxla ndax dajaloo bi sëñ bee ko bañ ñun li sëñ bi bañ rek la ñuy xool ñu lu keneen bañ sëñ bi moo ko bañ te comme jox nañ ci ndigal ni bëggu ko rek ni mu ko bëggee rek lañ koy defee léegi dañuy laaj xéewal yi buñ laajee xéewal yi maanaam ñi nga xamante ni mat nañ ñi nga xam ñooy defar ay xéewal ak defar yi café ñu woo ñooñu su ko defee ñooñu defar xéewal yi defar yenn yeeg yooyu su ko defee ñu séddale ko nam ko daan séddale mais du ànd ak mbooloo comme nan daan ànd ak mbooloo te it ni ko sëñ bi waxee rek lan koy defee ndax sëñ bi moo njëkk a joxe ndigal ci masque yi yaakaar naa ni moom fee tawat ji ku ne war nga jël ci moom royuwaay alalam ju bëri la njëkk a yëkkati def ci sant murid yi ñu def si seeni alal mu takk kaala doyatu ko mu defaat masque jox ñu ndigal sax ci safar gi berne yi na àndaale ak masque alhamdulilah yaakaar naa ne kon ñun moom amuñu lu ñuy ragal ci yenn yi maanaam waaye diggalub sëriñ bi la ñuy jëfee léegi masque yooyu noonu it bii pas day àndaale ak diwaan bi bu ñuy defar berne yi dañuy takk masque bu ñuy seddale xéewal yi dañuy takk masque te mbooloo mi du fa bari comme ni ko sëñ bi bëggee rek ci loolu lan tënku jël alhamdulilah waaw jërëjëf jëriñ mbir mi moom leer na nañ liñ ne kenn du gis di jeexaatu waaye tamit kenn du dégg di laajte wax dëgg yàlla mu leer na nañ ba tey fàttewuñ suñu mbokku internet ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan di seetaan BMTV ñu gën koo xam ci Bass Media TV ñoo ngi jéggalu ci foofu laay ñëwee sax bisimilah am benn message bu ñu bëggoon a lancé ci ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan ci mbokk internet yi seetaan BMTV di Bass Media TV ñu leen di sant bu baax ñoom seen taxawaay ñu am benn message bu ñuy lancé ci maanaam diwaan gi ñoo ngi nekkee Mbour sant su dara taxu ñoo jug lu dul liggéeyal Serigne Touba képp koo xamante ne ni jug nga pour liggéeyal Serigne Touba ci fulla ak fayda ak yëkkati sa ñaq ngir jëmmi Serigne bi rek ñoo ngi lay xaar di la wax bisimilah foo mën di nekk ak noo ko bëggee ñoo ngi lay taaxirlu ak saa yoo ko bëggee rek waaw su ko defee am na numéro yoo xamante ni mën nañ cee joxe diwaan bi am na groupe WhatsApp su ko defee bu la intéressé nga jël numéro yooyu boo ci wootee incha allah dina la dugal ci biir groupe bi waaw numéro jëwriñ lay doon nag 76 475 85. bamtuwaat ko. 76 475 85. sama noppi neexul dégguma ko. 76. 475 85. jërëjëf am na beneen numéro orange it 77 704 94 91. ñëwaatal 77 704 94 91. waaw léegi numéro yooyu noonu boo ci kii rek boo ci wootee incha allah dina la dugal ci biir groupe diwaan bi te it foo mën di nekk diwaan dina jug mobiliser wu foo mën di ne ci Sénégal dinañ la fekk si. ndax ñun maanaam doxal Serigne Touba rek moo ñu tax a jug di sant nag waa diwaan bi nga xamante ne ni dañoo jaayante rek ngir Serigne bi. jël seen i lépp rek jox ngir Serigne bi. parce que ñun amuñu lu dul Serigne Touba te it lépp lu mu dugg rek lu dul liggéeyal Serigne Touba wàcc nañ ko. ndaxte ki nga xamante ne nii tey jii nii ba mu taxawee bureau ba ca Ndar Seydina Jibril ba mu ñëwee dañ ko suñu borom nee na soo weddee. soo weddee ma atte jaami tukkal àdduna. atte jaami tàbbal ñëpp sawara kon tey boo demee bay nooyi rek moo tax. jërëjëf Serigne Touba kon joxal suñu jëwriñ benn yoon si karkat bi. bu bëggalaat ñu ci safar gi mbégte safar gi nag lañ wax. Serigne Mountakha Bassirou yow yaa fi nekkal Bamba sarax nga Mbàkke balla nga dindil nu corona bi Bassirou yow yaa fi nekkal Bamba sarax nga Mbàkke balla dindil nu corona
Sëriñ Muntaxa Basiru yow yaa fi nekkal Bamba sarax no Mbàkke bala nga dinil no corona bi Basiru nekkal Bamba Sëriñ Muntaxa Basiru yow yaa fi nekkal Bamba sarax no Mbàkke bala nga dinil no corona bi Basiru Bamba Sëriñ Muntaxa Basiru yow yaa fi nekkal Bamba sarax no Mbàkke bala nga dinil no corona bi Basiru nekkal Bamba Sëriñ Muntaxa Basiru yow yaa fi nekkal Xaadim sarax no Mbàkke bala nga dinil no corona bi Basiru yow yaa fi nekkal corona bi la jël na no corona bi sonal na no corona bi la jël na no corona bi sonal na no Sëriñ Muntaxa yaa ci man dara Basiru yow yaa fi nekkal Bamba sarax no Mbàkke bala corona bi la jël na no corona bi sonal na no corona bi la jël na no corona bi sonal na no Sëriñ Muntaxa yaa ci man dara Basiru yow yaa fi nekkal Bamba sarax no Mbàkke bala corona bi corona bi corona bi corona virus Sëriñ Muntaxa yaa ci man dara corona bi corona bi corona bi corona virus Sëriñ Muntaxa yaa ci man dara corona bi corona bi corona bi corona virus Sëriñ Muntaxa yaa ci man dara corona bi corona bi corona virus Sëriñ Muntaxa yaa ci man dara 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 Sëriñ Muntaxa moo ci man dara Muntaxa yaa ci man dara inshallah kon su ko defee ñoo ngi santaat suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi seetaan BMTV ñu gën koo xam ci Bass Media TV ñoo ngi leen sant bu baax a baax fépp ci àdduna fu ngeen toog rek bu ngeen tàppee Bass Media TV di ngeen di gis seen mbégteem safar gi di ngeen gis lépp loo xam ne aju na ca chaîne boobu lépp lu ngeen ci soxla rek suñ bu ngeen ko ci tàppee rek di ngeen ko ci gis léegi bu ko defee ñu ngi leen sant yéen di leen gërëm bu baax a baax diwaan gi di rafetlu tamit seen liggéey ci gox bi goxu Mbuur ñëpp maas nañ ci kontaan bu baax a baax am na yóbbante boo xamante ni dañ koy dégg ci parents yi di ko wax yéen mënoo leen ko wax waaye ñun ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi ñoo ngi koy dégg di sant ñoo ngi leen sant bu baax a baax ginnaaw bu ñu sante yàlla bu baax ñoom it ñoo ngi leen sant ci seen doom yi ngeen jël dimbali leen ñu waroon doxi leneen ngeen jàpp ci ba ñu dox ci saf ci Serigne Touba te ñoom loolu lañ doon ñaan kon yàlla leen suñu boom fay ci loolu yëpp su ko defee rek ñu ngi leen joxaat suñu jëriñ bu ko defee mu joxe kàddu bu njëkk bu jigi tey nag jotaayu murid da du tas te du ñaanalante waaw jëwriñ dañ lay jox nga defal ñu teew ay dog bu baax ba li ñu jub si di safar gi yàlla na suñu boom yóbbu ñu ci jàmm ñu dem def ko ci jàmm dellu siwaat ci jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa xéewal gi nag na yaatu mën nga ko yow jëwriñ xam nañ dara ci yow bu ko defee ñu ngi ñaan rek suñu borom sotti ñu loolu kon ba tey fàttuñu waa internet bi ñoo ngi leen sant bu baax ñaan gi ci ngeen bokk seen wàll ngi ci fu ngeen toll dina wax amin ndax suñu boom yaatu na te fu nekk la nekk mu ngi fépp kon yàlla ngeen jot seen wàll ci barke Sëriñ Tuubaa jëwriñ bismillah waaw jërëjëf jëwriñ ñu ngi santaat bu baax di sant mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw teewlu lii
ak yaay faal yi nga xamante ni nii ñoom bàyyi nañ lépp ñëw teewlu lii di wax ni nag diwaan ful la mbooloo mu yaatu la mbooloo mu takku waaw mën nañ ko takk ba ci ay ñaar téeméeri nit su ko matul wala ay yooyu daal dina ko jege ndax mbooloo mu takku la loo xamante ne maanaam yow boo si tegoon sa bët sax da ngay yéemu ci suñu borom te loolu nag du njàmbaaru kenn lépp liggéey Serigne bee ndax yaakaar naa ne fii ba àdduna yi ko li fi des moom lu juddu Serigne Touba moo ko moom kum neex ak kum naqari nag loo juddule Serigne bi moom ko kon ñu ciy sant Serigne bi bu baax a baax a baax di xam ne loolu sëñ bee ñuy kattanal di ñaan it comme safar si ñu jub ak bésub Serigne Touba bi chaque jour sëñ bi dañuy bàdde xéewal yoo xamante ne dinañ ko mën a defaat ci safar si poos yi fees ban mën a dem ba màggali ba ñëw ci doole Serigne Touba Cheikh Ibra sëñ bi mën na ko yal nañu ko defal di sant waa télé bi nga xamante ne ñooy BMTV muy Bass Media TV nga xamante ne ñoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii nii seet ci waa diwaan na xam fii diwaan toll ci liggéeyal Serigne Touba ak fi nga xamante ni tamit diwaan toll na fa waaw ñu leen ci sant bu baax a baax di ñaan lépp lu ñu bébét ci seen télé bi rek yal na leen ko Serigne bi defal am na lu ëpp loolu te it lépp lu ñu yor rek ngir taalibe ko tax a jóg kon yal na leen defal lu kawe seen jortu di sant Baye Fall yëpp waaw ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi jaayante ci safar si ngir bisub Serigne Touba bi taaru ñu ngi leen sant bu baax a baax di sant yaay booy ñoom tamit ñoom ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ngir bisub Serigne bi taaru ñu ngi leen ci sant ñoom bu baax a baax a baax a baax di wax yal na leen sëñ bi defal tawféex su ko defee ñu daal di tàbbi ay baytu sëñ bi rek daal di ñaan ndax amuñu la dul Serigne Touba wax bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin وللناشم أيضا صاده الله شفاء وفيدا يا من يروم دهف كل داء فلا تفارق مطلب الشفاء انتم علي في المساء والصباح واهل سنتنا الشفاء وفلاح باسم ربنا وجاه المصطفى صلى الله عليه ربنا كمصطفى يالنا يالله دفال توفيق دفال خيول شان بار برك سيرن توبا شيخ waa kon su ko defee yéen ngi doon seetaan seen émission mbégteem safar gi di lépp loo xam ne mu ngi béggal waa internet yi ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan di bàyyi seen lépp di teewlu émission bi di teewlu chaîne bi ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm yàlla na leen sonal yàlla ngeen am tawfeex gu yaat te yàlla ngeen di wér ñi nga xam ne ñoo ngi ci ay xatat yàlla ne suñu boom teggi leen ci loola ñi tawat yàlla ne suñu boom yëkkati ci barke Sëriñ Tuubaa kon su ko defee ñu ngi leen santaat yi ñëpp di leen gërëm di ñaan suñu boom yàlla ñu defal tawfeex ba beneen jamono jërë ngeen jëf نفسي وديني سمالي والبلاد ومسكني لك وديعة الأباد